Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur KMF Mobile bu fekkee yaa ngi soog di jot suñu ay vidéo ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi nga seetaan vidéo bi après nga partagé ko tey dañoo ñëwoon pour wan leen naka ngay def ba télécharger vidéo ci YouTube mu ñëw ci Calendly naka ngay def ba télécharger vidéo YouTube parce que mën ngaa télécharger vidéo mu des ci YouTube bi mooy biñ lay may kon nga télécharger ko ci mu des ci biir YouTube nga xam ne bu bëggee seetaan da ngay demaat YouTube mais du ñëw ci Calendly rek ci YouTube bi lay des bu YouTube bi day dañ léegi pour nga am bi nga xamante ni day ñëw ci sa Calendly par défaut da ngay ñëw sa YouTube nii da ngay télécharger application Vidmat boo xoolee sama vidéo yi am na benn vidéo bu ma defaroon di la wan naka ngay def ba télécharger Vidmat boo xoolee di nga ko gis ci vidéo yi naa ko def ci fin d'écran bi pour boo ko bëggee télécharger léegi tey jii su ma bëggoon na télécharger benn vidéo ci YouTube comme tey jii ma ñëw nii sama ma xool fii sama vidéo yi comme boo bëggee télécharger vidéo ñëw leen ngeen seetaan vidéo bi am na boo bind enveloppe télécharger Vidmat application boo xoolee fii suñu ko fii léegi tey jii su ma ñëwoon bëgg télécharger comme benn vidéo nii sama vidéo yi ci YouTube bi comme tey jii moo xam ban vidéo mais da nga bëgg daal koo gis YouTube bëgg kaa télécharger par défaut da ngay ñëw nii boo koy seetaan nii waaw léegi boo ko bëggee télécharger nag da ngay ñëw fii nii fi ñu bind partager boo ñëwee partager léegi boo télécharger application Vidmat ba pare nga installé ko nga ñëw fii boo ñëwee Vidmat par défaut dafay def direct di jëm ci Vidmat bi léegi lii da nga koy dindi annonce bi ñu koy annulé mu dem ñu bàyyi ko actuellement mu ngi nii gisoo fii nii yi ñu bind 128K MP3 lii pour MP la pour maanaam boo télécharger benn clip moo xam mu doon way mu nga xam da ngaa bëgg daan mu doon son wala vidéo bu dee vidéo nag gisoo fii nii fii ay leeral 360p 720p bu dee fii nii nag MP3 bu dee MP3 fekkee da ngaa bëgg def MP boo xoolee écoute bi mu ngi nii mais vidéo laa bëgg mu doon moo tax dama koy indi fii nii mu nekkoon ma bàyyi ko mu téléchargé wu voilà mu ngi téléchargé wu léegi man su ma xoolee fii nii su ma xoolee gi actuellement vidéo yi ñu ngi nii ak yi yëpp fa laa ko jot a téléchargé actuellement vidéo mi ngi nii di dem danga koy jaare Vidmat waaw loolu lañ ñu indi loon tey di leen fàttali nag ngeen abonné chaîne bi di partager vidéo yi pour di jot suñu ay yeneen vidéo yoo xam ne ñu ngi lii di leen wax nag bu ngeen amee yenn question yoo xam ne wala ngeen bëgg ñu defal leen benn vidéo di ngeen koy bind suuf commentaire yi bi ñu ko gisee rek dañ leen bu fekkee mën nañ ko dañ ci def vidéo ok